ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi suivre chaîne bi di xalaat TV ñu leen di dalalaat ci seen jànkatu bés bi tey dañuy ñëw ci benn information boo xam ni am na lu ji jotoon partagé suñu page Facebook am na également intervention bu Ababacar Mboup di coordonnateur ànd sàmm jikko yi bu leen dégtaloon ay bés ci ginnaaw muy agenda bi nga xam ni Nations Unies moo ko tëgg bëgg ko nag def un programme universel maanaam réew yëpp ànd daganal mbir góor jigéen waaye ngir loolu mën a antu kuréel googee muy Nations Unies ci lëkkaloo ak beneen mbootaay bu ñu naan PGA action parlementaire globale dañuy liggéey ak ñu ñuy wooye ay ndawal réew maanaam ay député ndax ku ne xam ne ni légaliser mbaa criminaliser wàllum góor jigéen ay loi ñu koy définir loi yooyu noonu fan lañ koy tëggee assemblée nationale ak ñi ñuy wooye ay député ñii nag la waa PGA ànd ak Nations Unies di lëkkaloowal ay député sénégalais ñoo ngi ci biir tàmbalee ko ci Moustapha Niass mi nga xam ni depuis ba ñoom Mamadou Lamine Diallo déposé proposition de loi bi war a daan góor jigéen yi da cee dëgg tànkam yéen ñëpp gis ngeen ci média yi ñuy titré Moustapha Niass bloque la proposition de loi criminalisant l'homosexualité Moustapha Niass téye na proposition de loi bi nga xam ni moo war a daan góor jigéen yi ndax tamit ku ëmb sa sànqal ëmb la sutura lii la wolof wax te ki jiite assemblée nationale lekk na avance boo xamante ni xamul fu mu koy yàkkalee keneen ki njëkkoon cité itam ñun ñii ay bés ci ginnaaw ne lan moo tax ñu ne criminaliser wàllum góor jigéen rek mu mel ni kuñ ne tey nga dee di tëb di dal muy Djibril War. Nous sommes dans un état de droit et la Constitution a bien proclamé que la personne humaine est sacrée et que l'État a du devoir et l'obligation non seulement de la respecter mais de la protéger. La souveraineté c'est le peuple, c'est la Constitution qui le dit mais groupe bi mu ñu taxaw rek nekk à la place de l'État di àtte ay nit di jiñ ay nit du nekk xam nga léegi naa aar jikko mais aar jikko kay bi ñu nekk mooy mandu jël ay doomu jàmbur jàpp ay nit ne jiñ Sénégal ku torox rek sa moromu góor bu réussir rek nga di góor jigéen la wala franc-maçon bu dee jigéen day sëy ak jigéen mais ban Sénégal la ñu nekk ñi fi nekkoon bu yàgg ba suñu sëriñ yàgg yëpp mais pratiquement xanaa ko ñi fi nekk ñoo gën mais c'est pas ça moi je le dis je le réclame dëkk bu dee yow ne nga jullit nga wala nit yu yàlla nga wala demee na da ngay màndu mais ku mànduwul la nga mën a joxe ay leçons léegi xëy gis ne tu l'accuses comme ça am na pas d'arc-en-ciel arc-en-ciel kay asamaan la jógee bu doon léegi asamaan léegi suñu borom mooy jël di ko jégaleel ñoo xam ne dañu di tooñ kay moi je comprends plus. moom aussi mi ngi ci liste député yi waa PGA ak Nations Unies sant ngir ñu daganal góor jigéen Sénégal daañu leen liiral yéen ci poñu programme boobee ngeen xam point par point lan la ñu sant député yi. moom Djibril War ak beneen député également daa ci ñëw bañ na ko bàyyi membre permanent PGA lañ ndax dafa am ñoo xamante ni bokkuñ PGA mais di défendre programme bii am ñeneen ñoo xam ne itam carte membre ngir daganal góor jigéen lañu yor Djibril War ci ñooñu la bokk kon comprendre leen lan moo tax proposition de loi bi dugg assemblée ci même jour bi mu tàmbali xataraayu mel ni dëmm buy jëfru ci biir gaay la bokk. bërki démb également ci benn plateau Seneweb. léegi c'est bon bu mu def loolu de na wax sur l'homosexualité. léegi waaw léegi waxal sur l'homosexualité. du ma si wax. ñu bare bari comprendre ñu lan moo tax Dame Mbodj laaj waa ji mu wax ci mbiru góor jigéen. Dame membre ànd sàmm jikko yi la il fait partie des intellectuels debout ñi nga xam ni gannaaw bañ jàngee ci école nasaraan si wëlbatiku di ci jàngale dañoo toog ci seeni aada ak diine toog ci seeni valeur donc Dame en tant que membre ànd sàmm jikko yi mi ngi liste député yi nga xamante ni ñi ngi liggéey ak waa PGA ngir daganal góor jigéen ci Sénégal ak àdduna gépp laaj bi mu laaj tëbul rek posé ko c'est parce que Zator Mbaye mi lànk ne du wax ci mbiru góor jigéen yi dafa bokk ci député 12e législature yi àndoon ak waa PGA ngir nees la ñu mën a def ngir daganal góor jigéen suñu réew bañ na ko ba mu demee foofu noonu joxewul turam dëgg-dëgg dafa ni mi ngi tudd Pape Wallo te ci joxe surnom muy Zator Mbaye alors que turam dëgg-dëgg Pape Diallo la donc moom itam comprendre leen lan moo tax Dame tëb rek na ko waxal ci mbiru góor jigéen yi ndax Dame xam ne ne xew waa ji lànk na du ci wax c'est parce que dafa lekk avance su gars yi. sànq bële dagguma la bàyyi ma wax. s'il te plaît ñoo ngi ci fin bi non s'il te plaît rek. non tu as l'habitude fin bi bëgg indi ay problème non est-ce que du sujet bi ñuy bëgg a dugal nga nekkul à l'aise vraiment du ma yàqal nit ñi. c'est bon bu mu def loolu de na wax sur l'homosexualité. léegi waaw léegi waxal sur l'homosexualité. du ma si wax.
non docteur dinaa ñëwaat si moom docteur Gningue sa position sur l'homosexualité. bon. donc lii moo nekk di am Sénégal te lu bari ci askan wi xamuñ li xew dafa am ñoo xamante ni ñun ñoo leen fal ngir ñu nekkal ñu fi war a dox suñuy bëgg-bëgg mais alalu àdduna jaral leen ñuy jaay seen réew di doxal agenda góor jigéen yi Sénégal waaye comme que bëggoon nañ leen suturaal ba génne leen ñoom ci li ñu nekk su ko defee ñoom bu ñu delloo ci tubaab yi ne leen ñun kat def nañ suñu kéemtalaay kàttan waaye suñu askan ñoo bañ mais defuñ loolu. gis ngeen fan yi groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ci turu Aymérou Gningue génn communiqué di dal ci kaw ànd sàmm jikko yi dem sax ba leen di traité ay politiciens alors que collectif bi ba muy door ba ñu dëgmal combat bi ngir xeex góor jigéen yi parti politique ak coalition yépp lu ñu invité. bàyyiwuñu kenn gis ngeen ni groupe Benno Bokk Yaakaar ñoom ñoo ñu émarger ji le groupe Benno Bokk Yaakaar laa wax bii liberté démocratie et liberté groupe parlementaire ñoo ñu ko déchargé ñoom tamit bii le parti socialiste ñoo ñu ko déchargé bii AFP ñoo ñu ko déchargé muy parti bu Moustapha Niasse bii bokk gis-gis moo ñu ko déchargé la bii grand parti bu Malick Gakou bii parti démocratique sénégalais bii Pastef les patriotes ñoo ñu ko déchargé kon gis ngeen ni ñun génnewuñu kenn bàyyiwuñu kenn comme ñun kenn mënuñoo reproché ñun dañuy politique. donc xam nga ni lii dara gënu koo leer ñu invité la ci combat ba nga joxe sa kàddu dem ba ci biir lànk daal di bañ bésu rassemblement contre góor jigéen yi le 23 mai 2021 parti politique yëpp pouvoir comme opposition société civile kilifa diine kilifa aada rawatina askan wi nga xamante nii tënkuwuñ ci benn organisation ñëpp la ànd sàmm ji koy invité yow en tant qu'organisation politique ñëwoo cité woon na ñi nga xamante ni ñoo fa teewoon ci politicien ndax loolu dafa am solo ndax ñoom ñooy voté loi yi muy Mamadou Lamine Diallo Cheikh Bamba Dièye Moustapha Guirassy ak Ousmane Sonko. bi ñu yeggee itam ci député yi nangu porter proposition de loi bi assemblée nationale lim nañ leen ñoom ñëpp ba lim ay député yoo xamante nii Benno Bokk Yaakaar la ñu bokk comme Abdoulaye Wilane ak Aline Souaré. léegi yow en tant que politicien ñu woo la ci rassemblement contre borom ñaari tur yi ñëwoo ñu woote ne yan député ñooy porter proposition de loi bi moo xam ngay pouvoir wala opposition dégguñ la nga bàyyi nag ba ñu yegg ca cappaandaw ga fa lépp di leeree fa ñu waree xam kan mooy kan nga gis naa fexe bu ci mel ni Aymérou Gningue bëgg daw ay responsabilité am en tant que député génne communiqué bi ci tur groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar naan da ngeen di politique te woon nañ ko ci xeex bi mu lànk daal di bañ. donc lii lañ ne duñ ko may kenn kuy défendre góor jigéen jëlal say responsabilité ne man damay défendre góor jigéen yi mu leer naññ wala boo ko mënul nga noppi jàpp sa morso njàmbur mais taxaw fële ngir lëndama la ko sos loolu lañ dul may kenn ku ko def dañ la teg ci pénc mi. gis nañ aussi keneen muy Ahmed Khalifa Niass ci loo boobu noonu la bokk ñiy wutal lay góor jigéen yi déjà waxal na loo xamante ni du dëgg suñu xalif généraux ne xalif yi joxuñ seen kàddu ànd sàmm jikko yi loolu daañ ci indi ay leeral ak i preuve indi aussi ay leeral ci campagne médiatique bi nga xamante ni ñoo ngi koy mëne juste pour yàq pour xajamal combat bi waaye lu mu leen jaral benn jaral nañu téeméer ak lu ko raw combat bi duñ ci may kenn lenn moo xam koo mën a doon ak looy incarné. léegi bu ñu ñëwee ci programme bi ñu jibal sànq tey député sénégalais bokk ci ñu dippee ko l'avancement des droits de l'homme et l'inclusion des LGBTI un manuel pour les parlementaires te PGA muy action parlementaire globale kuréel bu dajale lu ëpp téeméeri député ci àdduna wërngal këpp daal di koy tëgg ànd ceeg PNUD di benn ci ay bànqaasu Nations Unies ñu ne nees lañu mën a def ba ñoŋal ak yelleefu doomi aadama yi góor jigéen yi itam mën ci gis seen bopp programme bi lii lañ ko titré waaye yamu ci dañoo def 2 points yokku ci un manuel pour les parlementaires maanaam lii ab téere la boo xamante nii dañuy sas ay député ñu mën koo doxal seen réew mu nekk ab programme bu gudd nag waaye dañuy résumer lan la ñu sant parlementaires yi député yi nga xamante ni ay sénégalais ñu ngi ci biir daañu ñëw ci liste bi. dañoo def d'abord benn taxaw seetlu ñoom kuréelu seytaane yi ngir tënk jafe-jafe yi borom ñaari tur yi di jànkoonteel doora nag ñëw ci lan moo ci war a doon taxawaayu député yi
ñu ne député yi bokk ci programme bi lii lañ leen sant sur le plan législatif ci wàllum yoon fexe leen ba dooleel mboolem loi yu aaye kuy fitnaal borom ñaari tur yi benn ñaar fexe leen ba góor jigéen yi mën a am taxaw ci wàllum yoon ci wàllum dëkkuwaay wàllum liggéey faju njàng waaye itam une reconnaissance juridique maanaam yoon nangu leen liñ doon ñu ne waaye tamit yéen député yi abrogé leen maanaam dàq leen bépp loi boo xamante ni jubluwaay bi mooy criminaliser wàllum góor jigéen loi yooyu noonu bañ leen ko aar leen itam borom ñaari tur yi ci wax yu ñaaw yu ñu yëkkati di ko jëmale seen kaw donc poñ yi bari na mais ci gën a am solo dong lañ ci tànn maanaam lan moo tax waa PGA ak waa Nations Unies choisir ay député ngir lëkkaloo ak ñoom donc bu ngeen gis ay député sénégalais dégg proposition de loi bi war a criminaliser wàllum góor jigéen ñu tàmbali xataraayu lii moo tax ci programme bii la ñu bokk te xaalis bu baree bari la ndax d'après suñu recherche PGA am nañ lu toll ci 18 bailleurs de fonds kuréel yoo xamante nii ñoo leen di jox alal yu baree bari lii la ñuy neexal ay député ngir ñu dérouler agenda bi nga xamante ni moo war a daganal wàllum góor jigéen ci seeni réew. léegi nag gannaaw bu ñu tëggee bile programme dañoo def ci benn liste mboolem parlementaire maanaam ay député yi nga xamante ni ñoo ngi liggéey ak ñoom ci manuel bii bu ñu jëlee parti bi ñu jagleel Sénégal ñoom waa PGA ñooy lim ñu ne Moustapha Niass ci la bokk Awa Dia Thiam Awa Gueye Mamadou Lamine Thiam Djibril War ñoom ñaar yi ñu mujjee lim muy Mamadou Lamine Thiam ak Djibril War ay membre permanent PGA lañ dañ ci am carte membre ba tey ci liste bi moom Abdou Mbow Marie Joséphine Diallo Cheikh Oumar Sy Abibatou Mbaye Khadijatou Diédhiou Seynabou Wade Pape Walo mooy Pape Diallo ñu gën nga xam ci Sator Mbaye dafa soppi turam donc li tax Moustapha Niass moom depuis le début mu lànk bañ a convoqué parlementaires yi ngir ñu càmbar proposition de loi bi war a criminaliser wàllum góor jigéen ci Sénégal yaakaar naa léegi am ngeen ci réponse ci parlementaire yi organisation bi naan PGA ak benn bànqaasu Nations Unies bi naan PNUD choisir la ngir protéger borom ñaari tur yi ba noppi sàmmal leen seen ak yelleef bi ñu publier woon ak liste bi gis nañ ko ci mel ni Cheikh Oumar Sy di weddi muy nag ñun ku ñu respecté woon moom dong nag moo weddeegum ñi ci des xam nañ li ñu xam ne pat ba tey tontuwuñ moom Cheikh Oumar Sy yamu ci mais dafa ni rapport bii nii musul am waaye dañ koy xamal fii nii ko loolu amul rapport bii nii mi ngi ci site officiel bu PGA pgaction.org boo duggee ci page d'accueil bi ci barre des menus am na fu ñu bind ressource boo ci cliquer lii la di indil mais da ngay wàccaat ba fii nii ñu bind campagne contre la discrimination fondée sur l'orientation sexuelle et l'identité de genre nga bës seen rapport bii ñu def en 2017 da lay indi rapport bi moo nekk nii donc Cheikh Oumar Sy d'accord mën nga setal sa der waaye rapport bi lu am la lu vérifiable la te yow xam nga ci dara kon kalaamel waa PGA yi def seen rapport ba noppi bàyyi lu ëpp téeméeri député tudd la ci yow ak sa yeneen naataangoo te képp ku ci am looy weddi du ñun ngay adressé wu da ngay def déclaration en français wala en anglais ndax weddi ci wolof yomb na tubaab yi duñu xam looy wax mais defal démenti defal vidéo sur les langues internationales jàkkaarloo ko waa PGA ne leen ànduma ak yéen bokkuma ci seen programme bi mu leer naññi ñun duñu fiyewu ci ay apparence naan diw ku yiw laak fii la bokk ak dafay jaamu yàlla déedéet jëf mooy nattukaayu melokaanu doomi aadama waa AFP ñi ngi nii ba ànd sàmm jikko yi wootee ngir xeex góor jigéen yi dañoo signé moo nekk nii ngeen di seen mel ni kuy xeex borom ñaari tur yi mais ndekete seen ñaari membre muy seen secrétaire général muy Moustapha Niass ak Zator Mbaye dañuy jàppale agenda góor jigéen yi ci suuf kon ñun duñu gëm politicien ci wax te bu doon yiw dong julli ak woor mbaa juddoo fu baax Ahmed Khalifa Niass mii du def sos wu rëy a rëy bi mu sos barki demoo Njaay. donc man nañ ma laaj li yàlla wax ak li yonent bi wax ak li julli ñi di doxal depuis junni ak juróomi téeméeri at. mais pourtant lii sëñ Mountakha sa kilifa di xalif yi ngay wax xalif généraux yëpp ñoom ñoo porté combat bi ñoom ñoo signé pétition bi ñoo yabal ànd sàmm jikko yi. non ñi ko wax loolu c'est pas vrai. ah non ñoom ñu ngi nii toog. waaye dama ne loolu c'est pas vrai. yaakaar naa ku yàgg suivre chaîne bi di nga remarqué que ne Ahmed Khalifa Niass bokk na ci doomi aadama yi nga xamante nii dañ leen bërgal waaye lu tax tey ñuy wax ci moom mooy dafa yëkkati ay kàddu yoo xam ne ko dégg te xamoo da ngay jàpp ni c'est une voix autorisée maanaam ku am kàddu la ci këru diine yi wala njabootu maam Khalifa Niass bi ko jur alors que c'est faux
nee na waa ànd sàmm jikko yi amuñu soutien wu benn këru diine ngir xeex góor jigéen yi te loolu amul déjà bu ñu jëlee Serigne Mbaye Sy Mansour yamul rek ci bind dafa wax mu leer naññi. beneen bi ci topp mooy mën nañ koo jàmbat waaye responsable bi nag dëgg-dëgg mooy état bi mooy affaire góor jigéen homosexuel lañ ci wax baaxul santul yàlla ñaaw na te nag mbir la moo xam ni ku ca mën dara te waxuloo ca ku ca kontaan yow yaag ñooma yam góor di sëy ak góor fa la mbon yam jigéen di sëy ak jigéen fa la mbon yam. lii ngeen di seen mooy signature Serigne Mbaye Sy Mansour ba noppi dafa bind benn lettre moom xalif général des Tidianes moo nekk nii wane position mu leer naññ ci mbir yi nga jël aussi xalif général des Mourides muy Serigne Mountakha signature moo nekk nii mais moom it yamul rek ci loolu dafa bind bataaxal ci combat bi bii ngeen di seen également mooy bu Serigne Maye Niass di xalif général Faydu Tijaniya bu Medina Baye mais dafa am beneen signature mooy bu Cheikh Tidiane Niass mi nga xam ni mooy représentant wu maam Khalifa Niass di wajur bu góor Ahmed Khalifa Niass ci kaw suuf ki nga xam ni mooy la voix légale bu Léona Niassène bu amee kenn ku ñu mën a jàpp kàddoom ci njabootu maam Khalifa Niass jëm ji la muy Cheikh Tidiane Niass signature am moo nekk nii ngeen di seen mais yamul rek ci loolu bi Ahmed Khalifa Niass tàmbalee jaxase xel yi di wax ci turu njaboot gi moom Khalifa Léona Niassène dafa def benn sortie yëkkati kàddu yi. nañ ko watee dañ ko war a watee parce que am na lu ñuy watee jëruñu réew mi dara lu dul ñoom la concerné kon li jëriñ réew mi war nañ ko war a mën a watee nañ ko watee en facilement macha allah nañ ko watee en facilement dañ ko war a watee nañ ko watee macha allah. kon gis ngeen ni kon kàddu Ahmed Khalifa Niass yi moom rek la engagé moom moo am agenda am di mbuboo diine gi tey sosal ay kilifa di leen wax loolu ñu waxul mais loolu du ñu bett ñun ndax ku ragalul yàlla doo faale mbindeefam yi bërki démb ci benn émission boo xamante ni dañ ko organiser ci complicité wu Aïssatou Diop Fall ngir uniquement yàq deru ànd sàmm jikko yi Ahmed Khalifa Niass dem na ba ni suñu borom mosul ay mbiru góor jigéen ci alxuraan. ñoom ñooñu sos lii gis nañ leen ñu génneel ay documents ay pétitions ay dossiers ay courrier wax ne xalif généraux yi nekk si réew mi yëpp ñii dañoo signé pétition ba ànd ci lii ñu bëgg a def ba pare def ay courrier yow nag nga am position contraire nga yëkkati sa kàddu ñaawlu ñoom seen doxalin na ngi ni mel yooyu yëpp nag papa dama ko dëkk ñaale pour nag nga expliquer Sénégalais yi yow ban gis-gis nga am ci mbir mi nga xam ne fi mu nii xaw na doy waar tuuti. waaw soxna si ñun ba ñuy jàng rhétorique. ñoo jàngaloon ni nit ki ne bu la laajee tontu li ñu ngi ci biir laajam gi. yow xam nga da nga ne ñooñu dañ leen tuddee ñoom seen. waaw ñoom seen waxi ñoom seen nu ngi koy def. ànd sàmm da nga ne ñoom seen. da nga ne ñoom seen rek kon nga bàyyi leen ci ñoom seen rek. dégg waaye du tere danaa la wax rek ñetti yëf yi benn alxuraan bu dul indi li ci kii wax li ci bible wax muy indi histoire Sodome et Gomorrhe lu dul loolu alxuraan waxu ci leneen néewul baax na néewul bon na néewul ko déedéet. kon Ahmed Khalifa Niass dafa bokk ci ñi nga xamante nii ñun duñ la xamul dara déedéet ku xam lu yàlla wax la ku jàng la mais dafa bokk ci borom yi xam-xam yi nga xamante nii ngir mbiri àdduna loo xam ne fii la yem mu ci sosal yàlla yonentam bu tedd bi ak ay mag yu baax ñoo xam ni seen xam-xam utiliser wuñ ko ngir njariñu jaam yi mais dañ koy jëfandikoo ngir réeral ñoo xamante ni amaana seen imaan mbaa seen njàng sorewul te doomi aadama yu mel kaanoo nii bokk na ci ñi suñu borom gën a rëbb yàkkamtiwu leen ndax seen xam-xam dañ ciy rax caay-caay ku leen topp réer mbaa torox ni ñoom xam-xam bu àndul ak teggin bonne foi ak ragal yàlla dafay wëlbatiku doon poson te loolu moo dal Ahmed Khalifa Niass
ku jara yërëm la. ki ko invité nag muy Aïssatou Diop Fall muy benn émission de propagande bañ na ko ba moom Aïssatou Diop Fall ba émission bi jeexee dafa doon jubilé kontaan naan Ahmed Khalifa Niass mayul dara waa ànd sàmm jikko yi. jërëjëf non lii dina ma rey paa bi mayu leen dara paa bi mayu leen dara paa bi mayu leen dara. kon ngeen gis ni émission bii nii benn objectif la amoon mooy jaxase xel yi ak lëndëmal waaye ñoo ngi xaar dimanche prochain ndax moom ndaw si dina dalal waa ànd sàmm jikko yi pour droit de réponse ndax déontologie journalistique charte yi nga xamante ni moo tënki métier tasum xibaar moo ne boo dalalee ab doomi aadama bu yëkkati ay kàddu ci benn groupe mbaa benn jëmm kookee ñu joxañ baaraamu tuuma danga koy may mu tontu ci même émission boobu noonu ngir mu indi ay leeral donc ñoo ngi observé lan moo lal émission bii nii bu dee Aïssatou Diop Fall moom c'est une journaliste corrompue bu dee koo xamante ni dañ koy fay ngir muy def ay émission tendancieuse lépp dina leer li ci kanam raw li bët kon taxaw seetlu bi tey loolu la woon ñu ngi leen di gërëm di leen jaajëfal di leen di daje incha allah beneen yoon ci beneen jàngat jaa ngeen jëf.